loolu dafa am lu ñu géej gi tey di le 21 septembre 2025 mu doon bis bu historique boo xam ne Sëñ Tuubaa ci lu julli ci biir adduna bi dajale tey jàmmalaay waaye jàmmalaay nag ay bis yu bare la ñi ngi nii ci kër Ajab Seynabou Thiam ñu sëñ Abdou Hakim bi ñëpp xam boo ne Ajab Seynabou Thiam rek xel yi dem seen bopp waaye xam ngeen tey li mu wàcc ci doomu aadama ci moom ngir Sénégal jàppale ko ci bis bi waaye am na mu sax seen dëkk ndax moom lu muy def rek seen dëkk bi parce que Ajab Seynabou bis bi am nga naka jëkk am nga cër bëri ndax sa bopp yëpp wis na la ak mbokku taalibe yi damay rek wax ñaari kàddu rek mu jëm ci bis bu rëy bi Sëñ Tuubaa ji ci ak si diggante seen bismillahi rahmaani rahim barke borom bu baax sëñ Ibra jërëjëf ñoo ngi nuyoo tàmbalee sant yàlla di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant Ahmadul Xadim mi nga xam ne sëñ Tuubaa mi nga xam ne sax bu ñu xëyee mu di ñu gën a yombal ci jëmmi boppam di sant Sëriñ Abdou Hakim Mbacké waaye di sant maam Cheikh Rafal sëñ Ibra fekk ngeen ni di bërëb boo xamee ni nii dafa bokk ci histoire julli géej bërëb bii ngay ñu fekk ak li fi xew dafa juddoo ci julli géej gi delluwaat ci julli géej gi bokk ci histoire Ahmadul Xadim moom ñu ci leer nañ Sëñ Tuubaa ndax bu dee bis da nga daan jóge sa kër mu nekk ca wetu Tëngéej ngay ñëw dàkk si julli gi mu julli woon ci géej gi ngir bëgg boo jullee ba pare joor jàmmalaay fépp ay baas di sant Sëñ Tuubaa nga taamu maam Cheikh Ibrahima Fall di ñëw di fanaan ci pàkk bii ngeen di fekk tey di fanaan ci sëñ Saliou Fall ta doomi sëñ Modou Moustapha Fall lu ci nekk dafay am seede kii ci sama wet yi ren la koy door a fekke ndax da doon tukki di sama doomi xarit di sama xarit moo ma booleeg dayam may ñëw fii ci pàkk bii di fi fanaan juróomi at di déglu sikar juróomeelu at bi damay wër fu ma jàppe ndax bu may ñëw damay wut fu ma jàppe pour tuddaale turu yàlla la ma dugg ci kër gi jàkkaarloog pharmacie bi ñoom rek a ubbi seen buntu ma dugg jàpp ba pare jëmm ji laa àndal ñu koy wax maam Cheikh Diop ndayam moo yore waañu fi mu ne ñu ko doon togg ca asalem grand bi ci école ki ci des di Omar Doumbouya bëgg néegum sëñ Cheikh Jëmb Fall ma naan leen xool leen koñ bi ñëpp tëj man xaw ma sax fu ma jàppe ni ma sonne ñi rek a ubbi waaye fii ay murit rek fi waroon a dëkk moom maam Cheikh fii ku fi amoon étage bu julli gi jotee yow na la jaral bañ a julli taxawal sa étage di filmer mbooloom Sëñ Tuubaa mi ni mu toll mooy caméra yi ngeen ñu dëpp tey nekkate Ahmadul Xadim Sëriñ Bamba moo ma ne waxal ma def ca déwén si la ma sama sanga bi sëñ Abdou Hakim sama yaakaar tey ëllëg di sama bunt Sëñ Tuubaa jox sama borom kër gi di sëñ Baye Ndiaye ne ko sama doomi xol laa lay jox ca Porokhane ne ko dañ ko bund xataan ngir Sëñ Tuubaa mu nangoo gedd lépp des ak Sëñ Tuubaa loola lu bare laxasu na ci waaye ndeket sëriñ bi dañoo nar a dimbal rek yooyu du ay histoire ak leneen ñun lañ naroon a dimbal juróomi ati yàlla ba loolu amee may jóge Tëngéej ba loolu amee may ñëw di faral ak bi taamu maam Cheikh Fall sëñ Saliou Fall juróom benneelu at bi la ma jox sama borom kër bi ministre d'État Mbaye Ndiaye addiyee Sëñ Tuubaa ne ko sama doomi xol laa la may dañ koo bund xanaa ngir sëriñ ñu ñàkk lépp nangoo des ak Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa xiirtal ko mu jënd xaaju pàkk bii ma doon fanaan tabax ko étage bii leen jiw dëkkal ko te xamul dara ci sama histoire man xaw ma ne fii la doon ba ma ko sancee soxna soo doxuma ak julli géej kuréel ñoo ñëw fekk ma fi ne ma dañoo mere woon diw ma ne lu mu def ñu ne damaa romb muy tabax fi Sëñ Saliou Fall doon daal ma ne bërit taxaw ci palanteer bi di xool kër gi ma doon jàpp keroog bi may wax loolu kii laa àndal ak bëkk nee fu Sëñ Cheikh Jëmb Fall Omar Doumbouya ay tur laa tudd ak maam Cheikh Diop bi maanaam maam Cheikh mu tabax ko ba mu yegg te xamul sama histoire dara dëggal ba ma jooyee laa xëy dem ci Sëñ Abdou Hakim Touba mu ne ma bis bi loola ngay def loo am bu bis bi jotee na nga ko def sa kër waaye na nga ci jub sante ko Sëriñ Touba te loo fay def nga def ko te yàlla rek tax Seydou ànd na ko man juróomi at door a dem loola bi mu demee ba sëñ Sidi Matar ñëw la ma ne
sëñ Cheikh Thioro wax ko mu ne man bis bi na nga ko yokk te yaatal ko loo fay def nga def ko ngir sëñ Tuubaa te nga jublu ci ñaanal sëñ Abdou booboog léegi xaw ma ñaataat fii nii fii yëpp dañ daan baas di baas fee yëpp di sant Serigne Touba di wormaal di waggar di topp la ma sama waaja waxoon dem naa ba sama borom kër jox na ko pàkk bi mu dëkkal ma fi mu def ko ministre de l'intérieur gam ko ñaanoon ba ma koy may ca Porokhane waaye lam ma ne woon yàlla rek tax mu nekk ministre de l'intérieur di jiite si kuréel gi fii ñu koy defee ci géej gi ma toog fii benn siis du fi tege du ñu cérémonie officielle ngir di topp la ma waxoon def te yàlla tax ba ren di ñetti mbooloo ci li ñu xam dooleeku nañ ci nooru daaray ni sëfoori taximaani Serigne Touba yi daayira bi téeméeri nit juróomi téeméeri nit la tey ñoo yore woon raxas bi yëpp donc ne ma buñ ko fekkee te déwén di nga xam ne nooru daaray ni dugg nañ ci te am naa nooru daaray ni histoire ndax kilifa ma ko waxoon gaal gaa ngi ci kaw def nooru daaray ni ba fees ñoom ñu tàmbi si tey borom yu roos yee ngeen di jël samay mbokk taalibe bi sama njaboot kenn mënu cee wax jigéen ñi ak seeni borom kër ak seeni doom màggal fii la ñuy jëlee seen bus bi wàcce ko sama kër Touba màggal si tey la ñuy door a ñëw ci ñu liggéey ci Ndakaaru bu ñu indee bis yeneen muuma yi gis yëpp yi ci région yi dañuy buur ñëw ci kër gi ñëpp fa la ñuy dal màggalu Touba ba ma nee sëñ Bamba nag ma des ak sëñ Touba la ma dëkkal fi sama histoire sosoo fi ma doon fanaan xanaa loolu leer na ku man loolu ku dul sëñ Bamba moo ko man ci ñun ndekete parewul te du pare ci ñun mu jëlaat dëkkalaat ma Touba sama kër sëñ Touba ci kër sëñ Touba lañ ko dagg ma dëkk kër sëñ sooy fa lay dalal xanaa loolu leer na ñamane woon ma bàyyi lépp des ak Ahmadou ci catt ngeen bi fekk boo xam ne cattuk sar-sarale la moom lañ fas yéene ci barkeb Serigne Bamba ñi ma dimbali ci biir ñi ma dimbali ci bitti ci barkeb Serigne Abdou Akim sama waay kooku du jëmbat garab sax garab ga du ñàkk bañ a dégg ñeme nañ ci Serigne bi soobu nañ ci Serigne bi suñu pas-pas saa bu ñu màggalee wala lii pare dañ koy gën a fas ay gaynde lañ ci liggéeyal Serigne Touba am yéene liggéeyal ndax woon nañu lu leer nañu loolu lu ko gën a leer amul la ma ko doon wax ci étage bi pàkk la woon mu indi étage bi dëkkal ñu ci indi ministre de l'intérieur dimbaliñ ci zaahir ak baatin te ki mu def ministre de l'intérieur keroog ba mu dàqee mairie Parcelles jooy yu bari ñëpp di jooy ñëpp di daan ndax dafa am lu taxoon loolu damaa ñëw sëñ Tuubaa def ma gaynde ma ne ko tayle naa sama jëmm ci lii ba Ahmadou dellusiwaat bu dul ne dina ma fekk defaat leneen nee ngeen démb yéen a ngi doon jooy tey yéen a ngi doon ree démb yéen a ngi jooy tey yéen a ngi jooy ëllëg dinañ tex-texe waaye bu ëllëgee nañ goro ne jërëjëf Serigne Touba bu dul ne du dellu si ma xaaj ci Ahmadou Fane mu dellu si waat def ko ministre mës a dégg ministre ñu tàmbali cant xam nga li tax léeg-léeg nga dégg ko mu tudd Cheikh Béthio Thioune li ko taxoon a téppati dañ koo defal loo xam ne lu leer nañ mu dugg ci gaalu cant xoolal ñun looloonu daal lu nu am dinañ ko liggéeyal Serigne Touba suñu dund lépp suñu nelaw ak suñu xool lépp liggéeyal sëñ Bamba ak sëñ Bamba murit yaa ngi di woowu ma kenn campagne ma kenn lii jigéen manu ko te jekkuwu ma ko ndax yoru ma ko waaye Ahmadou ngi doxal barke sëñ Bamba jërë ngeen jëf macha Allah dégg ngeen lii di nga seetaan sa bopp de. Adja Seydou di nga seetaan sa bopp de. te muy lu wér moo tax ànd ak ku baax am na solo gis nga Serigne Abdou Hakim moom Cheikh Amadou Bachir moom Cheikh Khadim gars yi xam nañ ko de nii mu la def ñëpp dégg nañ seen bët te it nag ak tàmbale la ca kanam dañuy yéen a yàlla may dégg jërëjëf